salaamaaleykum mbokki Sénégal seen mbokk pasteur Malick Diop ñëw tey ci seen ay émission yi ñu tuddee mbind mu sell mi di émission yoo xamante ni dañ koy def niki ay taalibe Insa Almasi bi ngir indi leen ay jukki yoo xamante ni dañ ko jëlee ci Bible bi di ay njàngale yu am solo am solo tey jii ponk bi nga xamante ni moom la ñuy fas yéene séddoo ak yéen muy ponk bu am solo muy sañ-sañu yonent Yàlla Insa Almasi bi te bu ñu xoolee ci Bible bi danañu gis sañ-sañ bi nga xamante ni moom la Almasi bi am fan la jëlee sañ-sañ boobu mu nekk lu jara taxaw seetlu kon tey loolu la ñuy xool ndaxte dafa amoon sañ-sañ bu doy waar ngir jàngale waaye jàngale bu ànd ak xam-xam te ni ko Bible bu waxee noonu lañ ko fas yéene indee te daf ñuy xiirtal xëy na ci laaj boo xamante ni itamit nit yi jamonoom yonent Yàlla Insa ay nit yi jamonoom doon nañu laajte laaj woowu bay wax naan lii lu mu doon njàngale lu bees bu ànd ak sañ-sañ ba tax na damay indi benn jukki ci téereb Linjilu Mark Saar benn ay 21 dinaa ci jël tuuti rek ngir ñu mën a xam li ñu bëgg wax mu ni noonu gannaaw loolu ñu dem dëkku Kapernawum ci bésub noflaay la Yeesu daal di dugg ci jàngu ba di leen jàngal te ñu waaru ci njàngaleem ndaxte jàngal na leen ak sañ-sañ bu seeni xutbakat amutoon sañ-sañ bi Almasi bi Yeesu amoon su dee jàngale kilifa diine yi jamonoom muy ñi doon firi kàddug yàlla gi mu doon ñi nga xam ne ñoo doon jàngale muy sëriñ su mag si amuñu woon sañ-sañ boobu te mu teg si ni noonu am si jàngu ba nit ku rab jàpp mu daal di yooxu naan yow Yeesu Nasaret loo ñuy fexeel ndax xam nañu la da nga ñëw ngir alak ñu Yeesu ni ko xam nañu yaa di ku sell ki jógee ci yàlla waaye Yeesu gëdd nit ka xam ne dafa àndoon ak rab yu bon ni ko noppil te génn ci moom noonu rab wa daal di sayloo nit ka te génn ci moom ak yooxu wu rëy bi loolu amee gannaaw loolu nit ñëpp daal di waaru bay laajante naan kii mooy kan loolu mooy laaj bi sañ-sañu Yeesu ngir dàq rab yu bon yi ba taxoon na nit ñi gis lu rëy njàngale lu bees te ànd ak sañ-sañ ñuy laajte kii mooy kan te foog nañu ne li ñuy jàppale ngir ñu xam Almasi bi foog ñu bëgg xam moom mooy kan waaye nit yi jamonoom laaj bi la ñu laaj loon mu ni kii mooy kan mii njàngale lu bees te ànd ak sañ-sañ day sant rab yi sax ñu di ko déggal noonu turam daal di siiw ci diwaanu Galilée gépp kon ñu mën a gis ne Almasi bi Yeesu da doon jàngale ak sañ-sañ gu bees ni ko nit ñu waxee woon sañ-sañ gu bees jàngale lu bees te ànd ak sañ-sañ dafa wute woon ak ñoom la ñu baaxoo woon di dégg li ko waral nag lii la Yeesu daawul wax ne kenn ku ñu jox ndigal mu wax waaye dafa doon wax di joxe ay ndigal loolu mooy wute bi sañ-sañ gi nekk ci moom si Yeesu dafa wute woon ak gi nekk ci kilifay diine ci jamonoom waaye loolu yëpp am na lu ko wundu am na lu ko jiitu ndaxte nit ñi dañu yéemu woon ci sañ-sañ gi Yeesu amoon ngir def mbir yu bare ngir dàqi rab ba sax baaley bàkkaar dinaa indiwaat beneen jukki boo xam ne dafay wax ci sañ-sañu Yeesu jukki bi dafa wax ni noonu ay nit ñëw jàppoo ci basan nit ku ñu tëral nit ku yaram yépp làggi ñu di ko wuta dugal ci biir kër ga ngir indi ko ci kanamu Yeesu ndaxte ma ñëwaat ci Yeesu dafa nekkoon ci benn kër di jàngale nit ñu bëre ñëw fees kër ga wër kër gi yëpp ba kenn mënatul dugg ci bunt yi jaar ci bunt yi ñu indi nit ko làggee ay xaritam xamoon nañu Yeesu déggoon nañu ay jaloore Yeesu ñu ni kat ñoom it danañu dem yóbbu ko ci Yeesu ndaxte njortoon nañu gëmoon nañu sax ne Almasi bi Yeesu mën na ko faj
bi ñu ñëwee nag ñu fekk situation ba kër ga la ko waroon lépp fees dell amuñu fu nit mën a jaar ni ñu koy faral di waxee ci wala foo sànni mbartu mu takk ndax bëri ay nit kon ñu daal di yéeg ci kaw bi ñu yéegee ci kaw ñu daal di xeddi kaw kër ga yoor nit ku feebaroon ko laaj woon ko ci kanamu Yeesu loolu la nettali bi di wax waaye ñu di ko wut a dugal gannaaw loolu nag bi Yeesu gisee ni ñu def gis seen ngëm ñu daal di koy yoor Yeesu gisee seen ngëm mu ne làggi ba sama waay baal nañu la say bàkkaar lii la Yeesu wax almasi bi lii la wax nit ka di fàttali dañu nekk di waxtaanee sañ-sañu almasi bi Yeesu waaye ñu gis li làggi ba biñ ko dugalee Yeesu gis ngëmu ay xaritam amaana làggi ba da doon wut wérgu yaram da doon wut ñu faj ko waaye almasi bi Yeesu ni ko samay waay baal nañu la sa ay bàkkaar xutbakat ya kilifa diine nit ñi fa nekkoon di warante ci seen biir xel naan kii mooy kan bay sosal yàlla ana ku mën a baale bàkkaar ku dul yàlla dong lii la nit ñi wax lii la kilifa diine wax te mooy dëgg yàlla rek moo mën a baale bàkkaar loolu la kàddug yàlla wax kon ñuy waxee noonu kuy sosal yàlla ana ku mën a baale bàkkaar yi ku dul yàlla Yeesu ne leen lu tax ngeen di werante ci seen xel ma wax ne baal nañu la say bàkkaar wala ma ne jógal te dox lan moo ci gën a yomb waaye xam leen lii la si almasi bi Yeesu teg mu ne waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu baale bàkkaar yi Yeesu am na sañ-sañu baale bàkkaar yi yamul moo rek ci sañ-sañu mën a faj nit ñi mën a def ay kéemaan mën a soppi ndox bii ni ñu koy faral di waxee bokk na ci kéemaan bi gën a mag bi nit ñi di faral di wax ci moom yamul rek ci dekkil ay nit ñu dee waaye am na sañ-sañu baale bàkkaar yi ci baatinam Yeesu am na sañ-sañ boobu du woon koo xam ne dañ koy woo da doon ñëw ni yonent yi ñëw wax ne yàlla nee na ngeen def lii yéen dañoo ñëw wax ni ma ne leen dama leen ngeen def lii donc loolu moo nekkoon sañ-sañ bi loo xam ne mën na ko wax waaye yam woon ci lu mu mën a wax lu mu mënoon jëf la itamit te gannaaw loolu mu ni nit ña xëy na li ma wax yéem na leen ñàkkul ne xamu leen nu ngeen koy firndeele waaye Yeesu wax leen ne leen ana lan moo gën a yomb ma wax nit ki baal nañu la sa ay bàkkaar wala ma ne ko jógal jël sa bakkan te dox taxte baal nañu la say bàkkaar xëy na nit ñi mën a njort ne wax la rek la boo xam ne amul dara lu ko mën a firndeel lu mën a firndeel ne sa Yeesu am na waaye ngir firndeel wax jooju ngir wodd li nga xam ne moom la wax ngir teg ci ay firnde ci kawam Yeesu daal di ne waaja jógal sama waay jël sa basang te ñibbi jógal jël sa basang te ñibbi nit ka jóg ca saasa jël basangam ñëpp di ko xool mu daal di romb mbooloo ma génn dem ñibbi mbooloo mépp di màggal yàlla ñu ragal tey naan gis nañu tey mbir mu ëpp xel gis nañu tey mbir mu ëpp xel loolu la nit ñi doon wax kon sañ-sañ yi nga xam ne ni Yeesu amoon na ko ba mënoon a wax ngir baale ay bàkkaar ba mën a wax ngir faj nit ñu feebar kon dafa nekk sañ-sañ boo xamante ni ma fàttali ni Yeesu mooy kàddug yàlla ndaxte foofu ñu xam li muy wax fan la jóge du woon yonent ñenn ñi wax ni Yeesu wees na yonent waaye Yeesu du woon sax yonent soo ñu demee ci njalbeen ga dafay wax ne ca njalbeen ga fekk na kàddu gi am loolu la Yowaana yonent yàlla Yowaana wax ci Linjiilam muy ca njalbeen ga fekk na kàddu gi am te kàddu gi ma nga woon ak yàlla waaye bu ñu demee ci njëlbeen ga si yàlla binduloo woon yonent bi yàlla Muusaa dafa woon ca njëlbeen ga àdduna bi dafa woon wërës amul woon dara waaye yàlla dafa wax ne leer gi am leer gi daal di nekk kon kàddu googu kàddu gi yàlla sàkkee lépp moo tax Yowaana wax lii ca njëlbeen ga fekk na kàddu gi am
kàddu gi ma nga woon ak yàlla te kàddu gi yàlla la woon si moom la ñu jaaree sàkk lépp loolu mooy sañ-sañu almasi bi Yeesu ndaxte yàlla dafa wax na suuf am na géej gi am na garab yi am na leer am ndax kàddoom la jëfandikoo kàddu googu la yàlla jël jox ko jëmmu nit muy almasi bi Yeesu loolu moo tax almasi bi Yeesu am sañ-sañ si lépp li ñu sàkk ndaxte moom moo sàkk lépp yàlla da doon wax rek la mu wax am mooy kii naan borom na am mu am yàlla rek kay borom na am mu am amul beneen mbindeef bu mën a wax na am mu am loolu moo tax nit ñi ne mais kii mooy kan bay sosal yàlla ana ko mën a baale bàkkaari ku dul yàlla waaw dëgg la yàlla rek mën a baale bàkkaari waaye bu ñu fàtte ne almasi bi Yeesu mooy kàdduk yàlla gi yàlla jox jëmmu nit moo taxoon si yenn waxtaan yi ñu ñëw dañu gën a taxaw seetlu ci sañ-sañ ak mën-mën gi àndoon bi Yeesu amoon gi nekk ci moom ndaxte mu ngi nekk ci moom ba tey sañ-sañ ci lépp li ñu sàkk Yowaana wax naa ko saar 1 aaya 1 ba 5 mën ngeen ko gëstu mën ngeen ñu woo ci suñu numéro yi ngeen di gis mën ngeen ñu bind ngir ñu gën a waxtaan xóotal waxtaan wi ndaxte ni ñu koy faral di waxee li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li kon li ñu bëgg waxtaanee li ñu war a wax ci almasi bi Yeesu loolu lay benn taalibe bi bind mu ne li jaloore yi almasi bi def yëpp bu ñu ko doon bind ci ay téere du xaj ci àdduna bi waaye ubbeeku nañu yéen mbokki Sénégal ngir waxtaan ak yéen ngir gën a xóotal ngir déglu leen waaye ngir indi leen itamit ay tontu du ay tontu du suñu xam-xam lépp lu ñu leen di wax ñu ngi koy jëlee ci téere bu sell bi ñu wax kàdduk yàlla muy biibal bi muy lépp li nga xam ne yàlla moom moo ko bind jaarale ko ci ay yonent wala moom moo ko wax ay yonent ñu bind ko moo wax yonent yàlla Moussa bindal wax yonent yàlla Yeremi bindal li tàmbalee ca bés ba ma njëkkee wax ak yow ba bés bi ñu toll moom moo wax bindal sama kàddu kon li ñuy wax yëpp foofu lañ ko jëlee waaye mooy li yonent yàlla Yaxya Jean wax rek mooy taalibe bi li mu wax te si biir kàddu yi taalibe bi wax si Linjiil dañ siy gis ne Yeesu moom mooy kàddu gi dafa mos a nekk ndaxte yàlla dafa mos a nekk kenn sàkku ko te yàlla mu ma wut woon yàlla da doon wax yàlla dafa wax na asamaan si am yàlla wax na suuf si am yàlla wax na géej gi ak yeneen yooyu yëpp am mu daal di demee niki noonu kon almasi bi mooy kàddu googu loolu mooy sañ-sañ bi du sañ-sañ bu ñu ko jox moom mooy kàddu gi jël jëmmu nit xëy na léeg-léeg nit ñi dañu am jafe-jafe ngir comprendre loolu wala sax ngir nangu ko waaye kenn ñun nit mënuñoo tënk yàlla ci la mu bëgg def yàlla la soob mu jël jëmmu nit dund niki nit dund ci biir nit ñi ñu bañ a fàtte ni almasi bi Yeesu dafa jël jëmmu nit waaye tàmbalewul ci keroog ba mu juddoo ci Mariama déedéet laata seen maam Ibrahima di nekk di juddu fekk na ma nekk loolu la waxoon kilifa diine yi man maay ki nekk kon dafa nekk ca njëlbeen ga ndaxte moom mooy kàddu yàlla foofu la sañ-sañ bi jógee ak mën-mën ñi du luñ ko jox du luñ ko dénk du yonent ndaxte yonent bi dafa leen yow yàlla nee na déglu leen bànni Israël yàlla nee na déglu leen yéen waa xeet nangam yàlla nee na waaye almasi bi dafa ñëw wax leen ni du waxoon nañ leen si kàddu yonent yi nii na nga bëgg sa morom te sopp sa bañaala waaye man mani leen mu ñëw indi sañ-sañ di yàlla doon wax yonent yàlla Moussa boo demee neel waa bànni Israël ki nekk nee na ki nekk ñëw jël jëmmu nit almasi bi Yeesu ñëw wax ni man mane leen waxoon nañ leen ne ku mere sa mbokk bàkkaar nga waaye mun leen man mani leen joxe sañ-sañ bi ni képp ku rey lañ waxoon mani leen man képp ku mere kon sañ-sañ bi dafa nekk ci moom mu nekk lu am solo mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñuy topp suñu émission kàddu gu sell gi di leen wax ne dañoo bëgg indil leen li nga xam ne moo nekk ci téere bu sell bi li jëm si yonent yàlla
almasi bi yonent yàlla Insa ak ñamu àndoon ay taalibeem dinañ wax ni ubbeeku nañu ngir dégg leen ngir waxtaan ak yéen ngir tontu itamit ci seeni laaj kon boo amee loo ci bëgg leerlu mën nga ñu bind te dinañ la tontu mën nga ñu woo te dinañ la tontu mën nga ñu bàyyil ak vocal itamit dinañ la tontu ñu ngi leen di gërëm gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko ñu ngi leen sant di leen gërëm si li ngeen baaxoo di ñu topp di ñaan yàlla sàmm leen yàlla sàmmuñu yàlla defal leen jàmm yàlla def jàmm ci suñu réew mi Sénégal jërë ngeen jëf